bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk mi may laaj lan mooy salaatul istigfaar. salaatul istigfaar moom julli la gu ñu sopp ci lislaam. mel na nag ñu bari dañ ko wan ginnaaw te mu nekk lu mat a def sax lu mat a bàyyi xel bu baax te di ko matal. maanaam Yonent bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ab jaam saa yu defee bàkkaar rek gannaaw bu mu dem jàpp te rafetal jàpp ma daal di julli ñaari rakkaa yoo xam ne da ci yéene yàlla jéggal ko. nee na bu salmalee bu jéggaloo yàlla rek yàlla daal koy jéggal. yaxu xadis ba nii la tëddee maa min abdin yudnibu danban fa yuxsinu tuhura summa yaqumu fa yusalli rak'atayni summa yastaghfirullah illa ghufira lah. wax na ne sax yonente bi mu waxee xadis ba noppi daa jàll wax laay bi yàlla naan walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum ba laay ba jeex. laay boobu nag xam nga ne moom yàlla ñi nga xam ne da leen dikk àjjana ji yaatu jooju ba muy wax seeni melo ñoom da caa boole laay bii ne bokk na ci ñi nga xam ne bu ñu defee aw ñaawteef dañu daal di tudd yàlla jéggalu ko daal koy jéggalu te leen def ci saase waaw kon nag mel na ne loolu mooy salaatul istigfaar. moom saa yoo xam ne def nga bàkkaar rek da ngay dem jàpp ji rafetal njàpp ma teg ci julli ñaari rakka boo sëlmali rek daal di jéggalu yàlla. julli gi nag comme naafile yi ci des rek dañ koy jullee ñaari rakka rek sëlmal ko defee waxtu dagana naafile lañ koy def. lañ ci julli mooy ginnaaw def nga bàkkaar booy jéggalu yàlla nga def jaamu yàlla goo xam dana tax yàlla gën laa gaaw a nangul loola. waaye ni ko Yonent bi waxee moom ku ko def rek moom yàlla daal lay jéggal. bu ñu sartu nag ne da ngay def bàkkaar léegi def ko léegi déedéet mën ngaa fàttaliku sax bàkkaar bu yàgg boo defoon rek sa xel dem ci rek nga daat koy def yéene bàkkaar booba yàlla jéggal la ko. waaw kon daal loolu mooy salaatul istigfaar.